ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen masaw xam naa ni yàgg ngeen fi lool waaye dafa fekk journée bee xawoon a gudd ci ñun ñu am mbégte lool comme niñ koy defee saa su ne di dajeeg suñuy mbokk sénégalais ak fu ñu munti nekk parce que yéen a ñu fi bàyyi yéen a ñu fi teg yéen a ñu fi bàyyi yéenay suñu yitte di am mbégte ci ndaje bi parce que ndaje yu mel ni daf ñu may toujours ñu weccanteeg yéen mais à travers vous aussi ñu mën a waxtaan ak mbooleem seen sénégalais ndax sénégalais dafa am loo xam ne ay problème spécifique la foo dem rek am nañu ay problème loo xam ne ñoom rek la concerné même soo demee ci biir réew mi boo demee Matam dinañ la wax lenn ci problème boo xam ne boo fa jóge woon dem Diourbel doo ko fa fekk kon fu nekk dina am des problèmes yoo xam ne problème particulier la yu spécifique waaye am na yenn problème yoo xam ne c'est des problèmes transversaux ñun ñépp a ko bokk ku nekk biir réew mi ak foo nekk ci réew mi comme ku nekk ci bitim réew comme daje yu mel ni daf ñuy may gannaaw bu ñu waxtaanee tuuti ci li nga xam ne mooy seen mbébét te ñaare fu ñu dem ci àdduna ba ci biir Afrique ndax taayel def nañ benn tournée bu ndaw biir Afrique dem ci yenn réew yi bëri na ci li ngeen fi wax ci ay mbébét foofu it wax nañ ko fa loolu problème mu immigration la de manière générale immigration nag bi àdduna ba léegi ay nit dañoo mës a faral di jóge ci bërëb dem ci beneen bërëb moo xam bërëb bu ñu dem fekkuñu fa kenn la te muy lu néew ak nu bërëb ba yaatu ndax même bi tubaab bi jógee Europe dem Amérique ba ñuy doog ak dañu foggoon ni continent bu vierge lañ fa fekk waaye bi ñu duggee tuuti ci biir suuf si fekk nañ fa ay indien kon am na ñu leen fa jiitu woon kon jóge ci bërëb dem ci bërëb lu yàgg am la ndax nit a mel noonu nit mënul toog benn bërëb lu yàgg dina déplacé wu léeg-léeg par curiosité parce que bëgg na xam feneen ak leneen dina déplacé wu léeg-léeg par contrainte mooy fi mu nekk toog na fa ba li mu aajowoo pour dund amatu ko fa wala amatu ko fa ni mu ko bëggee woon mu ne xaaral ma dem làmbatu feneen loolu dafa mës a am bi àdduna ba léegi dafa fekk nag ñu nekk ci àdduna bu bees boo xam ne réew yi dañuy dund ay contraintes réew yi jàpp ni réew ndóol lañu dañuy dund ay contraintes waaye réew yi jàpp ni ñoom ñoo omle sax dafa mel ni léeg-léeg ñoo ëpp contrainte ndax ñoom tàmm nañ benn niveau de vie boo xam ne dañ koy bëgg a conserver saa su jafe-jafe amee rek dañuy faral wala ñenn ci ñoom jàpp ni seen jafe-jafe yooyu gan yi ne ci réew mi ñoo ko andi discours boobu nag dañ koy dégg ba fi ñu dëkk ñun Sénégal léeg-léeg ngeen dégg ñu ne communauté diw mooy suñu problème bu dee ci réew tubaab yi li ñuy tuddee extrême droite d'habitude ñooy gën a wax loolu waaye ñoo ko gën a fësal ñoo ko gën a ñeme waaye li ëpp ci ñoom dañ koy xalaat ci suuf ku ko ñeme ku ko ñemewut nit a mel noonu nag nit ñun suñu biir ñun boo dellu see biir Sénégal di nga dem benn gox ñun ñëpp di sénégalais nga gis ñu joxañ kenn koo xam du waa gox boobu daat koy singili wala ñu sikkal ko kon léeg-léeg bu ñuy analyser phénomène yi il faut ñu jël ko de manière large delloo ko ci nature humaine delloo ko ci esprit communautaire delloo ko ci conservatisme bu ko defee dinañ mën a am analyse bu ànd ak dal li ngeen wax nag émigration ba ca gën mooy bu tegu ci yoon ndax réew mu nekk am na sañ-sañu nag
réglementé biir dëkkam léeg-léeg bu ñuy wax ci niñ koy waxee day mel ni droit la wala revendication la comprendre nañu nag jafe-jafe nit ñi te métti na lool ñu leen koy masaw mais ànd ak loolu yépp ñu ñëpp dañoo war a nangu ni fii réewu jàmbur la ñoom ñoo am sañ-sañ doxal seen biir réew voté fa seen loi yi ñu bëgg doxal ko niñ ko bëgg a doxale noonu la ñu amee ñu nit sañ-sañ fi ñu dëkk ñun Sénégal ñu voté fa suñuy loi ne nii lay doxee ku jógee fii ñëw Sénégal faw rek nga tënku ci loi yooyu kon immigration bi ci gën mooy bi jaar ci yoon muy lu jafe ci jamono ji parce que bu jaaree ci yoon rek noppal ñëpp bu jaaree ci yoon bari na lu ñuy jàmbat duñ ko jàmbat mu des nag réew yi nga xam ne tane nañ ñu ci koom laa wax nag ñoom it dañuy tëju jafeel mbir yi ba nga xam ne ñaare pour nga jaar fi ci yoon ba jot li nga war a jot ba mën a immigrer day jafe loolu moo andi immigration irrégulière immigration irrégulière boobu nag dafa ànd ak ay risques ak foo ko mën a defee ci àdduna dafa ànd ak ay risques te amul benn état boo xam ne mën na garantiral ses citoyens que boo duggee ci beneen réew ci anam goo xam ne dëppool ak charte réew ma man mun naa la garantir ni mun nga fa nekk ci dal ak tey ak ni nga ko bëggee loolu lu jafe la ci leen lañ ko mën a doxee mooy ci diplomatie réewu Amérique nu mu am doole bu dee Sénégal dafa ne pour dugg biir Sénégal nii nga war a def doomu Amérique bu ko deful bu duggee ci biir Sénégal réewu Amérique mënu koo garantir ni mun na fa nekk ci ni mu ko bëggee lañ koy mottalee mooy nuñ koy doxalee ci diplomatie ci loolu la ñu toll mooy bi ñu duggsee ci dëkk bi léegi waxtaan nañu ak kilifa dëkk bi ci fi mu gën a kawe ndax madame le ministre balaa ñuy jóge Ndakaaru moom ak ay service am defal nañ ñu des fiches yu complètes ba ñu xam lan mooy jafe-jafe sénégalais yi fii amul lu ngeen fi tudd te newul ci fiche yooyu ba noppi biñ ñëwee fii tamit fekk fii monsieur l'ambassadeur mu faram-fàcceel ñu ko détaillé ñu ko beesal ko sax boo wax ñu ci fiche yooyu lan moo gën méngoo ba tey ak réalité ak lan moo xam ne am na évolution ci diggante bi loolu lañu gànnaayoo ba bi ñu toogee kilifa yi waxtaan nañ ci ak ñoom bi ñuy wax sànq li ma bëggoon laaj monsieur l'ambassadeur tontu na ci mooy ndax liñ fi jàmbat yépp dañ cee singali sénégalais yi wala ñépp a ko bokk waaye ci tontoom dafa mel ni sax buñ ko xoolee yeneen ñu bokkal Afrique dafa mel ni am ngeen traitement bu xaw a tane tuuti kon nañ ko santee borom bi te gërëmee ko waa dëkk bi te continuer liggéey boobu ci diplomatie ak ci naxante ba am li ñu bëgg waxtaan nañ ci ak kilifa dëkk bi mu am lu mu ne bu soobee yàlla ñoom dinañ ko def jagleel ko communauté sénégalaise bi comme nag dafa toll ci waxtaan duma ci sori fii duma ci dugg ci détails yi normalement mois de décembre sax am na commission mixte bu ñu war a tenir diggante ñaari réew yi defe naa yu bari nañ ko gën a xóotal mais yéen a ko waxal seen bopp waa dëkk bi naw nañu sénégalais yi respecté nañ leen te loolu kilifa yi wax nañ ko ñu dégg ko ci suñu nopp bi
loolu dàqul nag jafe-jafe ngeen ci wax yépp ñu nangul leen ko sànq bi ñu ne ay jigéen yi ñu jàpp ak seeni doom suñu mbokk mi en jaune yëkkati na loxoom ne man ci laa bokk loolu lu metti la ñu ngi leen koy masaw daañ ci continuer waxtaan ak kilifa dëkk bi ndax ñoom it wax nañ ñi ni seeni doomu réew yi nekk Sénégal am nañu ay jafe-jafe yu ñuy dund ñu ne leen yan ñu ne ma nañ defar mémorandum bi teg ko suñu loxo wax nañ ñu ni am na seeni doomu réew yoo xam ne tey ñi ngi kaso Sénégal fii ñaar lañ fi tudd ci suñuy doomu réew ñoom am nañu ñeent seen doomu réew yoo xam ne ñi ngi rëbës fi mu toll nii biñ ci waxtaanee li ma leen tontu mooy lañ leen jàppee ci lu ñu ne ay traficu sinébar la ak yu mel noonu loolu moom doomu Sénégal bu ko defee biir Sénégal ñu jàpp ko kon keneen ku dul doomu Sénégal boo ko defee it ñu jàpp la ñu am njort bu rafet ni ñi ñu jàpp fii di doomu Sénégal jàppewuñu leen ñaawteef peut-être mbirum kayit kese la te bu dee loolu am nañu yaakaar ni nañ ci dox liñ ci war a dox ba ñu moomaat seen bopp ci nu mu gën a gaawee mbokk yi lépp dañ koy teg ci méthode ñun am nañu soxla ci réew mi waaye réew mi it am nañu soxla suñu dëkk ñaari réew nag bu ñu tollee foofu war nañu mën a di waxtaan di rafetal parce que it bi ñu ñëwee ba léegi ay doomu réew mi rek la ñuy dalal ñu am yéene ñenn ñi ña nga déjà ci dëkk ba investir fa alal ju bari di fa liggéey ñeneen ñi it am nañu yéene dem investir fa alal gu bëree bëri bokk koog waa réew mi ñu liggéey ci partenariat boo xam ne partenariat bu équilibré lay doon ku nekk gañe ci kon ñoom am nañu soxla réew mi it te boo seetee soxla ñaari réew yi dégg ngeen démb barki démb kilifa réew mi nee na échange yi am diggante ñaari réew bi nga xam ne tey gën saa bëri mi ngi tourner autour de 400 millions de dollars ñoom bëgg nañu ñu yëkkati ko ba mu egg 1 milliard de dollars waaye échange yooyu boo seetee ba ci biir ñoom liñ ci am moo ëpp ñum liñ ci am parce que balance commerciale bi fi mu toll nii dafa tolloowul dafa méngoowul parce que réew yi tolloowuñu doole ñoom la ñu mën a jël ci ñun mënaguñ koo jël ci ñoom kon nuñ ko yëkkati fi mu toll nii fii léegi ñuy def réforme ñu war a def liggéey bi ñu war a def ba mun a am benn doole gi ci ñoom la gën a baaxee que ci ñun loolu it lu ñuy teg ci balance bi la ci waxtaan bi moo tax yéen ñépp xam ngeen ni ñàkkuñu ngeen jéggal ma ci terme bi ñàkkuñu fulla ci li ñuy def waaye ci àdduna moo xam kër nga yor wala quartier nga yor wala commune wala département wala état lépp dañ ciy njëkk a jiital masla ci masla googu la ñu toll te gëm naa dinañ ci am résultat yi ñu ci bëgg bu dee safaan ba nag moo am dinañ ci am taxawaay bu mat sëkk waaye naxante foofu la ñu toll te gëm naa ni ci ñaari côté yépp la def nañ ko ak yeneen réew gis ngeen ay réew yoo xam ne suñuy voisin lañu dem nañu waxtaan ak ñoom ba am nañ ci ay accords yoo xam ne keroog rek madame le ministre mi dem na ko signé sénégalais am na fa lu musul am bi Sénégal ba léegi ci carte de séjour ci nu ñu mën a am permis de travail te loolu waxtaan moo ko andi noonu lañ ko bëgg a defee fii ba yàlla may ñu ci solution wa illaa nag bu soobee yàlla amul benn réew bu mat réew te gëm naa ni
sous la présidence de Bassirou Diomaye Faye ak ci sama gouvernement Sénégal mat na réew ba mu mat sëkk te amul benn réew bu mat réew boo xam ne di nga seetaan say ressortissants ak fu ñu mën a nekk ci àdduna waaye yéen it liñ leen di dénk toujours mooy ngeen jàppale ñu yéen a ngi koy def ndax li ma gën a rafetlu nag mooy fi ñu jaaragum yépp seede ñu seede ci Sénégal yi fa nekk seede yu rafet la lu ngeen ci doon def benn rek gën leen ko yokk ndax damay faral di wax ni premier ambassadeur ci réew mooy yéen ñi fi dëkk di fi dund son excellence mii di ambassadeur bi nekkoon na fi jóge fi dellu siwaat fi yàgg daf fi jógewaat mais Sénégal yi fi nekk di fi dund di jëflanteeg waa dëkk bi suba ngoon guddeeg bëccëg nekk ci marché yi nekk ci gare routière yi nekk ci bërëbu liggéeykaay yi yéenay les premiers ambassadeurs du pays ni ngeen di taxawee rek la ñuy xoolee réew ma kon lu ngeen doon def benn rek da ngeen ko gën a góorgóorlu parce que loolu dinañu gën a yombal saa ñuy waxtaan ak suñuy naataango ñu nekk à l'aise ñun tam bu loolu weesoo nag mbokk yi yenn préoccupation yépp diggante monsieur l'ambassadeur madame le ministre parce que weesu na fii rek ndax dégg nañu aussi waa Grèce lañ ci war a liggéey nañ ko liggéey te dina doon waxtaan bu gën a dal ñu xool ensemble wax ngeen fi logements sociaux wax ngeen fi lieu de vote wax ngeen fi passeport yi yooyu yépp lu ñu enregistré la te am na liggéey bu ci madame le ministre commencé avec ses équipes bu soobee yàlla dina am amélioration yoo xam ne ñëpp dinañ ko yëg wax ngeen fii problème mu insertion pour les étudiants muy préoccupation bu rëy problème insertion nag Sénégal yëpp ko am ki jàngee université Cheikh Anta Diop wala ki jàngee Gaston Berger de Saint-Louis boo jëlee téeméer bu ne ci ñi fa jàngee ba am lijaasa peut-être moins de 30% wala gën saa gudd 30% mooy am insertion dans le marché du travail loolu li ko andi mooy économie bu tëju mooy marché du travail bu exsangue loolu bokk na ci chantier yu mag yi nga xam ne moom la ñu sumb fi mu toll nii te dinaa ci dellu si ak yeneen yi ngeen soulevé fii yépp parce que damay bañ jotaay bi gën a gudd lu ñu noté la lu ñuy liggéey la ca war ci ministre de l'enseignement supérieur bu ñu demee dinañ ko interpeller parce que mënuma leen jox tout de suite des réponses la ci war ci yeneen ministre dinañ ko def ba ci li nga xam ne nag lu ñuy jëflantal ak waa dëkk bi dinañ ci taxaw bu baax waaye message bi nga xam ne moom laa bëgg a délivrer dafa weesu liñ fi jot a tudd ndax problème immigration la ñu wax ñun ñépp ñu war a laaj suñu bopp lan moo tax sénégalais yu bari di takk seeni bagages léeg-léeg ñu def ko ci anam goo xam ne anam gu risqué la ne faw rek ñu génn réew mi ñun ñépp ñu war a dellu siit ne nguur gu responsable ak réew mi nu mu métti ci sa responsabilité la nga bokk nga fexe ba doomu réew buy génn bu dee génn mënul ñàkk mu génn ci anam yi gën a rafet loolu tax ñu jël ay dispositions particulières pour que li ñu tuddee woon immigration clandestine rawatina xale yi nga xam ne ñi ngi jël risque ci géej gi wala ñu topp désert bi ñun ñëpp ñu jël ci suñuy matuwaay te su ngeen seetee bi ñu yegseeg léegi daanaka wàññeeku na bu baax a baax a baax parce que it am na yoo xam ne xaru la te du image bu rafet ñu naan ab gaal suux na nangami koor repêché nañ ko ci faw rek ma tekki wala ma génn réew mi suñu responsabilité loolu ñu dakkal ko donte mun na ànd ak risque politique bi mooy xale yooyu nekk ci biir réew mi te gisaguñu lu ñu jàpp mun nañu wëlbatiku contre le pouvoir politique sax mais yéen xam ngeen ni ñun ni ñuy defee politique
mosuñu koo defee démagogie mooy ñi ñu seqal muy askan wi am nañu sañ-sañ saa su ne taxaw xool leen ci biir bët waxanteeg yéen liy dëgg neex na naqari na suñu jàppee ni lii mooy dëgg dañ koy waxanteeg yéen. mais problème yi ngeen fi posé yëpp léeg-léeg li koy andi mooy ñi nga xam ne jot nañu dem ba génn léeg-léeg fa ñuy nekk bët bi ñu leen fay xoolee sànq représentant Grèce bi dafa ne ña ngay voter loi pour criminaliser l'immigration irrégulière loolu de bu ñu leen nee Ousmane Sonko premier ministre wala Bassirou Diomaye Faye président de la République mën na ci dara dañ leen wax li ngeen bëgg a dégg rek mais réew mu jël décision ne day voter ay loi am beneen réew mënu ci dara waaye lan moo waral tey ñu dem ba jàpp ni doomu aadama bu ñëw ci réew pour daan dooleem te bu ñu kenn gëmloo nag ni andiwuñu ndollent ci réew moomu dañ ciy andi ndollent bu sénégalais yi wala africains yëpp toogoon ne dematuñu léegi ñëw négocier ne ñëw leen li ko wane mooy émigration circulaire bi nga xam ne ñu ngi koy signé ak ñun ndax bu ñu demee bara witti seen i tool amatuñu ndax seen i population màgget ñee ci ëpp ndaw ñi amatuñ ñu leen koy wittil dañuy ñëw nañu kaale ñu signé soxla nañu 300 jeunes wala 500 jeunes ñu ñëw liggéey si bu liggéey bi jeexee ñu fay leen ñu ñibbi kon ñoom am nañu soxla ci ñun mais lan moo tax ñu ñuy xoolee bët boobu man foofu laa bëgg ñu dut baaraam foofu parce que mun nañu continuer sur les débats conjoncturels tey li nga xam ne mooy suñu jàmbat suñu mbébét ki nekk fii problème mu kayit mooy mbébétam métti na lool ñu leen koy masawu problème mu faju su feebaree mooy mbébétam problème mu mën a def ay GPM wala ay cargo mu dem dëkk ba mooy mbébétam loolu ñun am nañ ci yéeg-yéeg waaye lu ñu leen fi wax ci réponse boo xam ne réponse ponctuelle la rek te waxuñu leen conjoncturellement wala structurellement naka lañ koy saafare bu boobaa matuñu li taxoon ngeen fal ñu lan moo tax tey xeebeel am ba tax ñun li ñu am suñuy réew yépp nag ndax dara manqué wu fa yéen a ngi fii Turquie su ma leen joxee statistiques yi réew mii à peu près 700 000 kilomètres carrés la 700 000 kilomètres carrés à peu près pour 85 millions d'habitants ñun zone CEDEAO bi 415 millions lañu pour 511 millions de kilomètres carrés amul lu ñu amul ci àdduna waaye boo dajalee suñu PIB yépp ñun à peu près 400 milliards de dollars la réew mi nga xam ne mat nañ ko lu kenn xamul nu mu toll moom mi ngi ci 1300 milliards de dollars de PIB li muy tekki mooy mbokk yi ñun dañoo liggéeyul su ma nee ñun nag ñi ci jiitu mooy suñuy dirigeant dañoo liggéeyul waaye askan wi it lenn ci askan wi dañoo seetaan parce que nañu njëkk a posé wu suñu question yi ñun dañoo liggéeyul ndax li ñu am ci territoire am ko ci ressource naturelle am ko ci population jeune am ko ci positionnement géographique mais kenn ëppale wuñ ko ci àdduna mais bu ñu toogee ba mennum Qatar nga xam ne matul benn région Sénégal PIB moo ëpp PIB wu Afrique de l'Ouest lépp mbokk yi liggéeyuñu ñun ci liggéey boobu la ñu woo Sénégalais yi démb bi may waxtaan ak kilifa réew mi dafa wax lu am solo dafa ne li ma gën a réussir ci 25 ans yi mooy fexe ba am le retour de la confiance en soi ba Turquie am confiance en eux-mêmes ñun amuñu confiance en nous-mêmes loo yëkkati ñëpp jógandoo ne la lii mënut a nekk loo yëkkati boo nee dañu war a defaraat suñu koppar les soi-disant intellectuels nga xam ne tubaab bi dañ leen noot ba ñooy njëkk a taxaw ne mënul ne ndax réew mi amul kopparu boppam
boo nee damay def plan de redressement ndax barkaati démb la ñu présenté suñu plan de redressement ne ñun duñu nguuru tàllal loxo suñuy coopérer ak ñeneen nit la ñu bëgg mooy nañu ñëw investir nañu ñëw ànd ak ñun liggéey waaye ñëwuñu pour tàllal loxo naan ndimbal la ñu bëgg. réew nag bu bëggee moom boppam dafa war a fexe ba li mu soxla li ci ëpp mu liggéeyal ko boppam. ñu ne donc fekk nañu réew moo xam ne caaxaan ak tappale ak randal alal réew mi yóbbee na ko foo xam ne la ñu newoon moo fi nekk ci bor daanaka mun nga ko multiplier par 2 la ñu làqoon bëri na. waa léegi loolu boo ko fekkee cim réew ne lii faaw rek ma jubbanti ko ñaar moo fi mun a am de nga continuer wër di lebantu ak di ñaanantu wala nga ne naa xool parce que réew lan moo ko yor mooy li ngay dajale ci biir réew mi mu jóge ci lempo mu jóge ci ressources naturelles nooy fexe ba téel ko sa bopp loolu mooy li ci ëpp. koppar bi nga yor mën na la dimbale boo ko moomalee sa bopp ba di adapté wu. ñetteel bi mooy nga leb. ñeenteel bi mooy bi ci ëpp bi ci gën a ñàkk njëriñ nag ndax gàcce la mooy li ñuy tuddee l'aide publique au développement. ñu ne réew mu nekk nag la ngay fexe ba dajaleel ko sa bopp ba koo ne ñëwal mu yàkkamti ñëw parce que xam na ni mënal nga sa bopp. koo ne lebal ma mu lebal la ci anam yu rafet parce que xam na ni mën nga fay loolu moo jiitu ci li ñuy defar ci réew. moo tax ku la ne way plan impôt la plan laaj ko moom lan la proposé à la place. nëbb nañu lu mat 7000 milliards ci suñu koppar nga war koo dabu dégg nga leen ñuy wax suba ngoon laaj leen lan mooy seen solution ñoom ndax dañuy dem tàllal loxo ñu may leen wala dañuy continuer di naxante di nax réew mi di nëbb les chiffres wala dañuy woo le pays à un effort boo xam ne buñ ko defee ci ñaari at ñetti at ànd ak yorin bu sell réew mi fii lay jóge tegu ci yoon ba faw ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. kon ba ci émigration bi Wolof dafa ne uude nim la gisee la lay ëwale ndax américain bu ñëw fii émigré yéen ñëpp xam ngeen ni bët bu ñu koy xoolee bokkul ak sénégalais bu fi ñëwee. ba ci passeport bi nga yor ak passeport bi américain bi yor boole bokkuñu gëdd guñ leen jox dëgg la wala du dëgg. professeur Cheikh Anta Diop dafa wax ci benn livre am lu am solo mu ne gis nga japonais yi bu njëkk ba européen dañ doon wax ni japonais yi dañoo am benn retard seen capacité intellectuelle dafa nekk en deçà de celle des occidentaux. defe naa Abdourahmane Sarr moom doon wax ni ñoom dañoo boole sapiens ak néandertal xaw ma ndax nu demee noonu ñu xeeboon leen lool ba ne seen boîte crânienne ku ko xool xam ni dañoo am retard ñoom ñu xeeboon leen di leen xas ci seen der di leen xas ci seen constitution physique booba ñooñu dañu amoon retard trop ci wàllu koom-koom ak yeneen waaye bi japonais yi defee seen mea culpa seen nuñ koy waxee introspection daa di njëkk a fagaru ci yar ndax sous l'ère Meiji empereur bi dafa ne ñun amuñu pétrole amuñu gaz li ñu war a njëkk a liggéey mooy la ressource humaine le capital humain moo tax japonais moo gën a yaru ci àdduna gën a discipliné mu miser ci loolu éducation bu ànd ak yar ñooñu bi ñu defee loolu ba commencé remonter ba romb leen ñoom tey loo gis bokk na ci ñi tubaab bi gën a respecté mooy japonais noonu ñu doon xoolee japonais bi te Cheikh Anta Diop wax ko ci livre am noonu la ñuy xoolee tey nit ku ñuul
ndax ñun dañu war a nangu loolu loolu nag du wax kese dafa war a feeñ léegi ci suñuy jëf suñu gëm-gëm ñu gëm suñu bopp ni ñuy def ñii y'a quelques années ñoom ñoo gënoon a bëri Europe ba léegi ma laajee barki dem dañ ma ne 6 millions d'immigrés ñu ngi ko am ci Europe dont les 3 millions sont en Allemagne bu njëkk ba Allemagne ni ñu doon xoolee émigré bu jóge fii bokkul ak tey parce que def nañu effort ba tey nit ñaa ngi leen di xoolee beneen bët ba ñaan ñi ngi bokk ci G7 wala G9 wala yu mel noonu kon warul doon discours kese nañu wàññi discours bi fi japonais yi jaar chinois yi jaar fa ñii jaar fi arabe yi jaar fa bu ñu fa jaaree raw leen mais est-ce que pare nañu pour def ko te nag respect bi ñu bëgg ci nit ñi foofu lay commencer gis nga suñu mbokku arabe yi 40 ans 50 ans ci gannaaw ñu ngi woon ci désert ba yor seeni tente yor seeni chameau kenn respecté wu leen woon waaye tey loo gis ñu ngi fay tëgg ay coupe du monde fu waay jógee gaaw dem foofu uti lu mu yóbbaale parce que dañu def li ñu waroon a def kon ñun ci loolu la ñu woo Sénégalais yi buñ ko defee d'ici quelques années Sénégalais bu nekk fii dinañ la jox gëdd nañ la jox respect parce que dañuy xam ni sa réew ci réew yi ñuy tudd la ci réew yi ñu respecté la foofu lañ toll ak Sénégalais yi foofu lañ bëgg a jëm loolu ute lool nag ak ñi nga xam ni c'est des pages tournées jox nañ leen chance joxaat leen ko fu Sénégal tardé ñoo ko tardeel et ba léegi ñoom ils veulent tirer vers le bas seen discours yëpp lu ñuy def pour tirer vers le bas la ñu nekkuñu ci discours yooyu mbokk yi réew mi suñu réew bi ñu moom lépp nga fa li fa manqué woon nag yegsi na da ngeen bëggoon ay njiit yu jub da ngeen bëggoon ay njiit yu jub ba nga xam ne dërëm bu ne dërëmu réew mu ne dinañ ko delloo ci askan wi da ngeen bëggoon ay njiit yu patriote ba lépp lu ñuy waxtaan yàlla xam nañ dem ba léegi lu ne proposé nañ ko fi ñi fi jiitu woon bu fu ñu leen mës a proposé loolu tëb nañ jàpp waaye lu ci bëri dañ leen ne lii il faut ñu xoolaat ko parce que ni ngeen ko bëggee arrangé wul suñu réew kon loolu lañ doon ñaan ci Sénégal man gëm naa ni waxuma sama bopp kese dama ko doore ci ki yàlla teg ci bopp réew muy Bassirou Diomaye Faye man mii ak sama gouvernement gëm naa ni loolu am na ci réew mi léegi da ngeen bëggoon réew moo xam ne dinañu xeex ba alal réew mi ñu teeku ci réew mi mënul ñàkk lu génn nag mais la ci ëpp ñu teeku ci réew muy njëriñu réew mi loolu yépp am na fi mu toll nii ñu boole kook nag Sénégal yàlla am na lu ñu may de ndax foo dem ci Sénégal ci àdduna muy ci réewu arab naar yi muy ci Asie fii ñu nekk nii chez les occidentaux foo dem di nga gis ni dafa am cër bu spécial bu particulier buñ jox Sénégal ci biir Afrique loolu taxawaayu peuple sénégalais du sama taxawaay du taxawaayu homme politique yi de mais taxawaayu peuple sénégalais ndax li ñu gën a nawe mooy peuple sénégalais ni mu amee capacité
à faire face à son destin rawatina ci wàllu politique saa su nit bëggee salfaañe wala mu jaxase ni ñu amee cette capacité là à dire non. dividende démocratique boobu moo ñu njëkk a jox loolu ñaareel bi ko andi mooy suñu ubbeeku suñu teranga suñu mën gan jàmm gi am Sénégal ak stabilité loolu moo tax ñépp naw ñu kon ñun Sénégal lan la ñu manqué moo tax liñ leen di ñaan foofu laay daanele ku leen gëmloo ni am réew ku leen gëmloo ni ñii opposé wu tey lan la ñu bëgg a dugal ci réew ci bopp sénégalais yi mooy en 1 an problème sénégalais yëpp waroon na faju ci ñoo xam ne def nañ fi 12 ans ñeneen def fi 12 ans ñi jiitu def fi 40 ans réglé wuñu dara yàlla xam na ni malgré situation bi ñu hérité ñun li ñu def ci 1 an et demi ñoom bu ñu ko defoon ci 65 ans yi Sénégal développé na. kon lenn moo ci des réew li koy développé mooy li ëpp ci réew mi am benn gis-gis ci fu ñu bëgg a jëm ci 5 ans yi di ñëw ci 10 ans yi di ñëw ci 20 ans yi di ñëw li ëpp ci réew mi parce que mënoo maase lépp buñ ko amee ba noppi ñu def bloc bañ lu leen di féewale bañ lu leen di divertir ñun ñëpp ñu jublu ci liggéey bi nekk ci suba nekk ci ngoon buñ ko defee ci diir bu gàtt sama doom jéem a gis muy tàllal loxoom ñii ñoo nar a nekk suñu yitte ñun ñii ñoo war a nekk suñu yitte buñ ko defee yàlla xam ne nañu am résultat boo xam ne lu bari ci yéen dootul bëgg a toog fii benn fan parce que réew ma mooy dàq fii foofu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.